السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokkum jullit dellu siwaat naa ngir ñu fàttalantewaat maak yow ci meneen mbir insha allahu taala fàttali gii nag benn nettali la boo xam ni mi ngi doxoon ci diggante yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak ci beneen waay nettali bi ab xadis la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci salamata ibnul akwa yàlla na ko yàlla gërëm xadis bi ci boppam muslim moo ko solo dama lay jox nettali bi ba noppi ñu xool ñun ñépp yenn jàngat lañ ci am insha allah xadis bi ni mu tëddee salamata ibnul akwa moo ni dafa am benn bis yonent bi alayhi salaatu wassalaam toog di lekk ak beneen waay di lekkandoo ak moom beneen waay bi ñuy lekk waa joojee di lekkee ak loxo càmmooñam yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko lekkeel sa loxob ndeyjoor te bàyyi sa loxo càmmooñ bi ngay lekkee waa ji ni ko laa astati mënuma lekkee ndeyjoor salamata ibnul akwa mi nettali xadis bi mu ni wóor na ko ni waa ji mën na lekkee ndeyjoor waaye nag rëy moo tax mu ni ko mënuma ko lu tax yonent bi di ko corriger rëy googu nekk ci xolam moo tax mu ni ko mënuma ko maanaam bañ na yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko lastataata maanaam ni ko mënoo ko waaw kon yàlla boo ko man daal di continuer ab lekkam salamata ibnul akwa mu ni wallahi bis boobu yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ko loolu la waa ji gëj a yëkkati loxob ndeyjooram jëme ko ci gémmiñam du lekk du naan lépp lu muy defati ci addunaam ginnaaw bis booba lépp ci loxo càmmoñam bi la koy defee maanaam loxob ndeyjoor bi suñ borom làggal na ko ba mënatu ci dara loolu mooy xaddis bi mbokk yi lan mooy jàngat yi mbokk yi d'abord bi ci njëkk mooy ñun ñépp lay wax képp koo xam ne yaa ngi wuuteeg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci ay ndigalam mbugal mi nga xam ni moom la suñ borom war a indil mi ngi nii tege fii ci adduna ak ëllëg yawmal qiyaama ndax yàlla waxoon na mu ni falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim nee na ñi nga xam ne dañuy wuuteeg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci lim leen di digal nañu wattandiku bu baax fitna ju tar ju metti dal leen ci adduna fii waaye mbugal mu metti dal leen ëllëg yawmal qiyaama kon waa ji dafa bañ ndigalu yonent bi ngir rëy loolu moo taxoon yàlla mu ni wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lu leen yonent bi alayhi salaatu wassalaam indil digal leen ko def leen lu mu leen tera bàyyi leen kon képp koo xam ne yonent bi digal na dara nga bañ rek li la suñu borom di mbugalee mu ngi taxaw xanaa dooni ma yonent bi nekkatu fi ba di ma digal day waaye lépp loo xam ne ay xadiisam la mu bàyyi ko fi nit jàngal la ko li la ndigal la ko jóge ci yonent bi nga lànk ngir rëy li dal waa ji mën na la dal mbokkum jullit nañ ko bàyyi xel ñun ñépp kon mooy wuuteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay ndigal ñaareelu jàngat bi mooy digle lu baax ak teralu bon amul heure amul période fu mu waree rek defee ko fa gis nga bi waa ji di lekk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy lekkee càmmoñam da ko jubbanti ca jataay ba ca heure ba xaarul dara kon yow mii it bokkum jullit saa boo gisee sa mbokk di def loo xam ne juunoon ak li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale jubbanti ko ca saasa ni ko baaxul bàyyi ko donte yow mii sax di connecté ci internet yi gis nga ci Facebook léeg-léeg am ko publier lu baaxul luy yàq jël ko ci suuf jubbanti ko fa saasa bul sax jubbanti ci commentaire yi ndax loolu day yàq lu bari waaye jubbantil ci privé ca saasa
noonu la gis nga sa mbokkum jullit tey di naaneek loxo càmmoñam jubbanti ko ca saasa noonu la yonent bi defoon beneen yoon ci ab xale buy lekk nag moom xale bi di lekk te waxul bismillah daf ne ko yaa gulaamu sammillah daf ne ko tuddal yàlla bala ngay tàmbali lekk kon digle lu baax foo xamee ni jot na rek bismillah bul xaar juum na jubbanti ko ca saasa waaye nag deesul jubbanti nit moom ci mbooloo mépp ndax day yàq waaye nag su fekkee jubbanti ci mbooloo day jàngalaale mbooloo ma jubbanti ko foofa cënam gën a rafete gën a jekk waaye yow mi ñu jubbanti saa buñ la jubbantee indil la laaya mbaa xadis nga lànk ngir rëy yaa ngi juuyook ndigale yonent bi alayhi salaatu wassalaam te ñu baree bari rëy gi nekk seen xol moo tax du ñu jëfee liñ leen di jubbanti ne yonent bee ko jubbantee noonu du ñu jëfee ndigale yonent bi ngir ak rëy ñun ñépp su fekkee ci la ñu nekk nañu ko wattandiku bu baax suñ ci nekkul nañu ko bàyyi xel ba ca des mbokkum jullit mooy saa boo xamee ni nit ki yaa ngi koy jubbanti di ko jubbanti waaye ak rëy tax mu lànk bañ a jëfe ndigalu yàlla ak yonent bi soo ko ñaanalee dagan na ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na ko kon mbokkum jullit lii mooy sunu fàttali tey bokk yi nu bokk ko ñun ñépp bàyyi ko xel yàlla na sunu borom tabaraka wa taala dimbalil boppam ba musal ñu ci lépp luy rëy musal ñu ci lépp luy dox suñu digganteeg jëfe ndigalu yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye yal na nu yàlla yombalal lépp luñ dégg ne yonent bee ko digle rek ñu gaaw def ko lu ñu dégg ni moo ko tere nu gaaw bàyyi te defal nu jàmmi adduna ak jàmmi yowmal qiyaam defal ko mbooleem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu